maa ngi taxaw fii ci Mbour ci plage bi ak tiis ak naqar gu mag gu amul fu ñu ko mën a xayma. li xew fii musiba la te musiba mënu ko weesu ndax bu ñu waxee ne am na gaal gu am lu mat juróom-ñett fukki nit ñu génnee ci ñeent kese ñoo xamante ne ñu ngi dund boobu ba tey ñu ropp ci lu mat fanweer ak juróom-ñaar ñeneen ñi gisuñu ko jéeye ci réew musiba mënul weesu loolu. ñii def lii nag di jël ndaw ñi ci seen naqar ak seen ñàkk liggéey gu ñu nekkee ñenn ñi sax am fi liggéey waaye ñu di leen gëmloo ne feneen moo gën ba tax ñuy jël alal guñ ciy dàq rek tax ñu jël ndaw ñooñu di leen yóbbu ci di leen yóbbu ci géej gi pour yóbbu leen Espagne wala feneen ñooñu gouvernement bi dina ko jëflante ak ñoom ba mu mat sëkk. te dinañ taral daan yi te dinañ leen rëbb ba fépp fu ñu mënte nag ñu fekk leen fa ndax lii mënta wéy. kon li xew metti na ci njaboot gi ñàkk seeni njaboot waaye seeni doom waaye metti na tamit ci askanu Sénégal yépp ndax lii di xew ndaw ñi di mbabb ñoom ñëpp di dem bitim réew yooyu ñu dem il faut que ñu xam ne que ay malaaka tabaxuñ ko ay jinne tabaxuñ ko ay doomu aadama yi nekkoon ci jafe-jafe gëm ne seen réew dafa waroon soppeeku ñu toog di ko liggéey rek ko liggéey ba mu mel noonu ba ñoom ñu bëgg faa dem ci condition yi ñu fa bëgg a demee. gouvernement bi yàggul dara boole na gendarmerie ak police armée sax boole nañ ko ci lu ëpp weer ñu ngi doon dàqante di patrouiller ci plage ba tere nañu lu mat benn téeméer ak juróom-ñeent fukk ñoo xamante ne dañu doon waaj a dem ñu téye leen. kon gannaaw solution yooyu ngi ñuy ut pour tere nit ñuy dem ñu ngi tamit uti pexe pour jox ndaw ñi liggéey waaye dëgg gi tamit mooy du ñuy dem ñëpp amul liggéey am na ñoo xamante ne am na ci luñ jàpp waaye xëy na dañoo bëgg lu gën a bari ba tax ñuy jël risque yi. ñu bëggoon leen wax ne àdduna dara xëyul sotti te njaboot yi nga xamante ne ñooy teg pression seeni doom nañu xam ne que pression sa njaboot lu baax la ci waajur bu koy teg ci njabootam waaye na doon pression positive maanaam di ko ñaax mu gën a góorgóorlu mu gën a am jom waaye jom ji ko toogloo fii muy liggéey li ko yàlla wërsëgale mu téye ci loolu. pas teg ko pression ba moom dootul xejjati Sénégal ba dem wala dee wala des fii gën nekk ñaari alternative yi mu am loolu mënti dooni pexe. kon na Sénégalais yépp xam ne lii xew fii solution yu gouvernement bi ñëw doore egsi di mettre en place mënul xëy rek ñëpp amandoo liggéey ci ndànk-ndànk la ñuy saafara problème yi ñu fi fekk ba ku ne xam ne Sénégal ñu ngi koy liggéey te ku ne war a jàpp na tamit sa loxo dañ ko ci war a dugal. kon dina am idiir ndax lépp xëyul sotti te ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi gis ay nit ñuy waajal a dem buñ ko yeggee nañu xam ne seen responsabilité la parce que dafa mel ne rek nga gis nit muy dem di xaru ji doo ko seetaan da ngay def lépp pour mu bañ a xaru wala pour mu bañ a sotti nañ ko jàppaleen ko balaa muy dee ngay dégg. te bu ko jaree sax dinañ ci teg ay neexal pour ñi nga xamante ne ñooy yoole ñi bëgg a dem dinañ sowee bakkan waaye dinañ am tamit ni ñu leen neexalee ndax ñu mën a xam ne lii ñu nekkee di ko xeex gouvernement bi kese doyu ci ndax gouvernement bi mënul nekk ci plage bu ne waaye ku ne ci plage yor fa sa téléphone gis ay nit ñu dem xamal ne jéego toll nii war na ci mën a am. kon sa responsabilité en tant que jullit mooy ku gëm nga war a mën a tere nit ñi jël risque bu toll nii lu xew nii ñu ne 80 personnes ñoo ci nekkoon te 4 rek ñoo ci rescapé kon daanaka lu mat juróom-ñaar fukk ak lu teg ñàkk na fi seen bakkan. te lii bu muy xew ba tey 2007 ba tey ba 2024 bii ñu nekk nii léegi mu ëpp ñaar fukki at ñi ci ñàkk seen bakkan bari na lool te ay ndaw lañu ñoom ñoo war a tabax réew mi. kon responsabilité collective bi ak solidarité bi entre ci biir sénégalais yi na ko ñëpp na ku ne jàpp na responsabilité boobu nu mu gàlloo ci loosu gouvernement bi noonu la gàlloo ci sa loos te nga jouer sa partition. loolu mooy tax en attendant que solution yi ñuy mettre en œuvre maanaam pexe yi ñuy nas wone résultat yi ñuy xaar ku ci ne nekk un sentinelle par rapport ak migration yi di xew. kon lii moo nekkoon li nga xamante ne bëgg naa ko fi jukki ci ay kaddu te delluwaat masawu njaboot gi yëpp ñu ñàkk seen doom masawu askanu Sénégal waaye di wax ndaw ñi nañu gën a takk seen ndigg
boole koog muñ te ñu booloo liggéey réew mi ñu xam ne bu yàgg balaa muy yàgg incha allah dañu commencé gis résultats yi nga xamante ne ñoom lañ diglanteeg ñoom waaye réew mi kenn du jóge bitim réew di ñu ko tabaxal ni waa bitim réew toogee ba tabax seen réew ba mu mel ni suñu doom yi di jël risque dee pour dem fa noonu la ñu war a toogee fii gëm ne réew mi fii lay changé bu amee lu ci doxul ñun ñëpp ko war a jubbanti ndax ku ne am nga fi responsabilité te fii la ñu yàlla tanal salaamaaleykum wa rahmatullah